Salut chers membres, abonnez, continuez-vous davantage abonnez sur BFB officiel. Tay suma gars yi vidéo bi du gudd dañuy def benn petite vidéo pour expliquer leen astuce boo xam ci ni bu am solo la ci WhatsApp les gars. Suma gars yi ñu ngi jégalu bu baax ci vidéo yi nga xam ci ni dañ koo daggoon mooy yi nga xam ci ni dafa nekkoon ci wàllum WhatsApp bi les gars, mais nag instant bi dañ koy reprendre ndax xool nañ ni gars yu bari ci commentaire yi la ñu demandé ci WhatsApp la nekk. Comme suma gars yi instant bi dañuy continuer toutes les astuces restantes les gars sur WhatsApp. Après suma gars yi nag dinañ leen defal yeneen astuces yi su WhatsApp bi jeexee les gars, ndax cette fois-ci continue pour arrêter vidéo WhatsApp bi. Pour bañ vidéo bi gudd dañ leen di wax ban question la ñu tànn mu nekk lan mu nekk yow da ngaa ñëw fekk ñu envoyé la benn message boo xam ci ni xamoo message boobu lan lay tekk, c'est-à-dire xamoo sa vraie signification. moo xam kooku daf la envoyé li nga xam ci moo nekk message bi da la ko envoyé par anglais te yow lenn nga xam moo nekk français kese nga xam. Suma gars yi nan ngay def ba nga xam ci ni message boobu di nga ko traduire ci biir WhatsApp bi te doo génn les gars. Suma gars yi loolu lañ leen bëgg wan tey, moo xam kooku envoyé la anglais envoyé la n'importe quelle langue. Suma gars yi boobu daf la koy traduire n'importe quelle langue ba nga xam ci ni des na nag mu des olof, ndax olof bi gars yi ñu ngi ci mais pareegul. olof bi dana dem ba nga xam ci ni suma gars yi nga am langue boppam boo xam ci ni dañ koy reconnaître internationalement les gars. Suma gars yi ndax bu leen xoolee am na application yoo xam ci ne dañ leen ci commencé defal langue wolof les gars, xam naa ñu bëri nag duñ ko gis mais on ferme les entre parenthèses les gars. Suma gars yi kon dañuy dem ci directement au but pour nga traduire benn message boo xam ci ni dañ la ko envoyé en français wala lépp loo xam ci ni dafa intéressé rek. Suma gars yi c'est facile. pour loolu nag mën a nekk da ngay dem mooy Play Store ngay daal di dem. boo demee nga dem ci boo fa barre de demee da ngay recherche dem bi mooy ci barre de recherche bi c'est-à-dire fi ñu bindee après nga tapé Google traduction les gars. Google traduction dafay lëkkale avec votre WhatsApp directement. lii ngay daal tapé soo ko tapé pare da nga koy télécharger boo koy télécharger pare da lay indil ouvrir, mais suma gars yi mën ngaa bañ a bës ouvrir ndax ñun application pour ñu dugg ci intéressé wu ñu les gars. mais nag suma gars yi après ñun dañuy dem ci WhatsApp xool koo xam ci ni ba xam envoyé nañu benn message boo xam ci ni anglais la wala français, après ñu essayer traduire ko les gars. après nañ dem suma gars yi dugg nañ ci WhatsApp nii ba pare dugg nañ ci WhatsApp ba pare nañu dem ci kii nii kii suma gars yi ñëw nañ ci kii dañ ñëwee premier message la lañ fekk mu nekk daf ñu envoyé ça va. ku nekk xam na ni envoyé nañ ñu ça va les gars. ça va bi nag ñëpp xam nañ ni ça va mooy ça va leer na nañ kon boobu ça ne vaut pas la peine ñu koy traduire les gars. mais nag gis nañ fi mu envoyé ñu beneen boo xam ci ni ñun xamuñu mooy lan dañ ko gis nii rek ndur nañu anglais te jàpp nañu anglais la mu nekk how are you my favorite friend. boobu nag dañ ko bëgg a traduire xool lan la fi wax lan lay firi ndax ñun dañ ko xool rek xamuñu ko les gars. après gis ngeen suma gars yi message bi da nga koy bës daal di téye soo ko bësee téye ba pare yow da nga koo bëgg a traduire. ñun la lañ ko bëgg a def mooy français, même su fekkee yow xamoo message bi ba xam anglais la wala italien wala espagnol yow sa yoon yow loolu sa yoon mën na ca bañ a nekk les gars. da nga koy traduire ak français suma gars yi. yow def nga nii ñëw nga fekk ñu bindal la how are you my favorite friend, c'est-à-dire da nga ko bëgg a traduire français France suma gars yi. comme loolu c'est facile da nga ñëw fii ci 3 points yi les 3 points bu ñëw ci les 3 points da nga ñëw fi ñu bind la translate les gars. foofu nga daal di ñëw bu fi ñëw fii da lay defal des différentes options les gars. différentes options la lay defal fii da nga fi fekk options yu bëri. kon xam ngeen ni ñun dañuy envoyé anglais la, kon xam ngeen ni ñun duñ mën a bës anglais ndax soo bësee anglais pare da la koy reprendre comme ni mu mel tel quels sont suma gars yi. suma gars yi ñun dañ ko bëgg a def France, c'est-à-dire ñun français bi dañu gën a comprendre moo tax dañ ko bëgg a traduire France. fekk yow espagnol nga xam da ngay bës espagnol suma gars yi et cetera yaa xam yow ban langue ngay choisir les gars. ñun dañ koy def France xool ba xam ñun dañu xam li mu écrit. suma gars yi comme gis ngeen ko defal nañu ko defal nañu comment vas-tu mon ami préféré. suma gars yi comme vous le voyez dañ def ñu ko traduire def ñu ko
du wiral les gars suma gars yi comme ni nga ko gisee noonu comme gis ngeen bii ci suuf ñun bii ci suuf xamuñu ban langue la suma gars yi xamuñu ban langue la dañoo jékki-jékki rek ñëw ñu envoyé ñu ko te ñun on comprend que la langue française les gars après ñu dañ koy bëstatité après dañuy dem ci les 3 points après ñu dem comme d'habitude bu ñu fa demaatee sew fii da nga ñuy fekk ñu defal la différentes options anglais nga xam France espagnol lépp loo xam moom nga dal tàppe les gars ñun France dañu gën a comprendre après ñu dañuy bës France après defal lañu quel est ton nom c'est-à-dire moo nekk yow nan nga tudd ndakate moom la lii di tudd moom la lii di signifier les gars suma gars yi tey vidéo boobu lañ leen di espérer que vidéo bi neex na leen su fekkee yow mii di seetaan da nga am question boo xam ci nii dafa jëm ci wàllum WhatsApp ndax jamono ji dañuy def vidéo WhatsApp ba mu jeex pour ñu duggaat ci leen astuce les gars su fekkee tamit am beneen question bu ko tak ci wàllum WhatsApp dañ lay conseiller nga def ko ci commentaire yi dañ la répondre suma gaay merci à la prochaine suma gaay ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf